léeg-léeg itam ñu wax ne tasawuf bi ñi ci gën a siiw ay nit lañ yoo xam duñu ay arab ay majus lañ wala boog ay farisu ay perse lañ wala yin demee fekk diine ji ci boom fi ne boo seetloo ñi ko gën a sàmm duñu ay arab boo duggoon ci xam-xam yëpp rek boo duggoon ci xam nga yonte waxoon la fadla li arabiyin ala ajabi loolu moom inna akramakum inda allahi atqaakum mbir bi nekkul ci arab ak ñàkk arab mi nga moom diine yàlla la joo xam ne daa wàcc ca ñoom waaye mbindeef yëpp ko tax a jóg léegi moo tax suñu borom ñi mu dëgërale diine ji boo seetloo yonte bi sax dara boole koo xam ne salmaanu minna te farisi la salmaanul farisi mu ne minna ahlal bayti waaye tey boo ñëwoon ci hadis buxaari imaamul buxaari imaamu tirmisi imaamu nasaayi imaam ibnu maaja ak tabaraani ak bayhaqi ñoom kenn du ci am arab feneen lañ bokk te ñoo dundal xam-xam boobee sàmm ko boo ñëwoon ci tafsir tey ku mel ne zamaxsari ak naysaburi ak ñi ni demee boo ñëwoon ci ilmul balaaga masalan imaamul jurjaani ak taftazani masalan ñun ñëpp kenn du ci ay arab xam-xam yëpp ñi ko gën a l'islam bi ñi ko gën a dëgëral duñu ay arab daanaka boo ñëwee ñi ubbi réew yi sax taarix ibnu ziyad ñu ubbi fii Afrique ba ak Andalus ak ku mel ne Moussa ibnu Nasir ñoom ñëpp ay mawla la ñoon yoo xam ni maanaam bokkuñ ci arab yi dégg nga Abu Hanifata Nu'man masalan muy dem rek al-Lays ibnu Sa'd maanaam waxoon naa ne borom ngir la ak maanaam Lays ibnu Sa'd ay cosaanam ay maamam boo ko toppee du doon arab Ahmad ibnu Hanbal noonu boo ñëwoon nag ci imaamul Kasaa'i nga xam ne mooy faxru lugal arabiya buñ ko al-Kasaa'i faaw ñu tudd ko xam nga ma nga jóge Faris Persia imaamul Farra noonu jóge Daylam ibnu Maskawayhi dégg nga ibnu Sina al-Farabi nga xam ne ñoom ñëpp ci falsafa kenn du ko wax maanaam ci lislaam ak yooyu te tuddoo leen ñëpp kenn du ci arab boo ñëwoon ca taabi'un ya sax Ataa ibnu Abi Rabah nga xam ne fiq lu bari ci waa Madina ci moom lañ ko jëlee fiqhul yaman ñu ngi ko jëlee ci Taawus ibnu Kaysaan ñoo ñëpp ak Yaxya ibnu Kathir ca fiqhul yamaama mooy seen fiq yi nga xam ne lañ jëlee fiq lépp foofu ci moom lañ ko jëlee boo ñëwoon fu mel ne Saam Makhul mañ jëlee xadis ak mañ jëlee fiq boo ñëwoon ci Jazira al Arabiya Maymun ibnu Mahraan masalan Xuraasaan ad-Dahhaak ibnu Muzaahim Basra boo fa demoon Ibrahimu Naqa'i ak ibnu Sirin ñoo ñëpp duñu ay arab kon mbir yi teguwul ci maanaam bokk fii wala bokk fee mi ngi ci ñoo xam ne yàlla leen tànn sàmm ci ñoom diine ji loolu moom kon mënoon nañ ci wax leen lu gën a bari ba tey am na yeneen i wax maanaam ñoom dañuy wax yoo xam ni kenn mënu ko dégg loolu bokk na ci leen sikk loolu mooy léeg-léeg dañuy jëfandikoo li ñuy wax kinaaya ak ay majaas ak yu demoon noonu ak ay cax te loolu moom it alxuraan moom la fees alxuraan léeg-léeg moo wax ne wa usribu fi qulubihimul ijla xam nga ijl kenn mënu ko maanaam nit ki mënta naan wala mu dugal ijl ci biiram xam loolu mënta ne waaye loolu waxin la arab yi maanaam